Saliou Mbacke mooy dikk ni nekk ci oto sëñ Abdou Lahad Mbacke moo di ko indi ci jullikaay bi. moom mooy génn nii jëm ci jullikaay bi. sëñ Abdou Lahad mooy waaj a ñëw nii. Cheikh Abdou Lahad Mbacke nga wàcc nii ci xalifa Sëñ Tuubaa bu xasee ba dikk nag xutba Sëñ Abdou Khadre Mbacke ilimaanu jumaay Tuubaa moom nag bu xasee def xutba bi nga xam ne lépp Sëriñ Tuubaa moo ko bind muy tawfeex ci ñun bu xasee def ba noppi sëñ bi day daal di jël kàddu gi wa anna allaha ala kulli shay'in qadir wa anna allaha qad ahata bi kulli shay'in ilman gannaaw juróom yaari asamaan yi duñ ko bindee dafa bindati ay kanam ci suuf lu tolloog moom mbir yëpp nag di wàcc ci seen diggante ñoom ñaar kon ni ma koy wàccee war na ma koo xam ba xam nu mu sàkkoo ni ma koy wàccee moo di asamaan yi juróom yaari asamaan la asamaan su ne àlluwa ne nekk àlluwa ju ne jaamu yàlla bu ne am nga ci ab dig ci lu ne ba àlluwa yëpp àgg waaye noonu juróom-benn àlluwa yi ci juróom-benn àlluwa yi moom mu daal di am lu mu ci wax li mu ci wax moo di li ci li ajalin kitaabun dig bu ne am na téere yamhu llaahu maa yashaa'u wa yusabbitu yàlla dana ci farlu ko soob sa xalaat ci leneen wa indahu ummul kitaab yi moom mooy juróom ñaari li am na luñ ko xis bind dara dootu ko tofal li nga xam ne nga wax na ne yamhu llaahu maa yashaa'u wa yusabbitu nag yàlla du def dara ci neen lu ne dafa am lu mu koy defee lii mu ngi la koy defal ci nga sant ko lii mu ngi la koy defal ci ngir mu jégal la lii mu ngi la koy defal ci nga ñaan nga nangu mu nangul la ko lii mu ngi la koy defal ci sàkk sarax lii mu ngi la koy defal ci nga am na kilifa gu mat kilifa nekk ci gannaawam te lu mu la wax nga def kon nag sant war na ma koy def dëgg la naam tuub war na ma koy def dëgg la naam sàkk sarax war na ma koy def dëgg la naam ñaan war na ma koy def dëgg la naam waaye li wóor daal nangol ci Sëñ Tuubaa te bañ koo boole dara moom mi nga xam ne baat bu mu wax ak lu mu bind boo ko teqal tele dana la wóor ci ne ci umul ci ta dali jóge jërëjëf bàll na